Yalla bu yarama sida la ilaha illallah dañu ko def li ñu magal yalla moy borom jaam ñi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah jalla fana Allah yalla bur bi يرم سيجا فخيال لما يريد يلا يدخل القديح فقال لما يريد يلا يدخل القديح أن سيدنا يلا ذو الجلال والإكرام أنا شيخ عبد الحاضر جيلاني نمان مغيث برسوف أين سنس يصابو أين سنس يصابو أين سنس يصابو نمان مغيث برسوف أين سنين توبا نمان مغيث برسوف ay na Seydi Hadji Malick Bakare karama ñu naan mu ngi ci biir suuf nañu màggal yàlla mooy borom jaam yi kon yaa rabbi la ilaha Seydina Rasulullah la ilaha illallah yàlla yaa rabbi la ilaha illallah رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يلا يا ربي يلا لا إله يا فديل رسول الله رسول الله Jabaina lona la
جبنا jërëjëf soxna ji yàlla nee na Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tàggaloo ma la kenn wéyloo ma la kenn jëlal nit ñi si lëndëm yóbbu leen ci leer bu ëllëgee ma boole ak ñoom dugal ajana na ñëpp def ni ñu màggal Seydina Muhammad dama seeti Yaasin wa ma alamnaa sha'ran wa ma yanbaghi lahu in huwa illa zikrun wa qur'anun mubin kooku moom mooy Seydina Muhammad Seydina Muhammad Seydina Muhammad Seydina Muhammad Seydina Muhammad kooku Seydina Muhammad jaral bul toog na ñëpp jug taxaw te kaw ñu màggal Yonent bi saxnawul min samam mooy nabiyun ala kulli وفيه الكرام وساكرم والشمس نور والبريد عدم يوم سمام سيدنا محمد على ليلة الإسراء والنعش النور سماء المدد على ذبح على ليرى ما حصلت الدراية فقبيل آيات عن جبرائيل رعاية وما بعد ري الحلم للقم غاية وبننا غينا لو ويدد سنة سصف سمام بيس اختار بيو سنة سصف سنة سصف سنة سصف بقي كما بقي سمام سيدنا محمد bëgguma ko lay laaj
yooya jamono sabam sa sabun neena inni uhibbu rasulallahi sayyidun nata hubban ولا تقاربه جند ولا دعد سنمام وكيف لا وهو خير خلق قاتبة أتاه رب الورى ما لم ينل أحد من المعارف من نور تجلى ومن حرب عليه الذي يزكى به كمال سنم سيدنا محمد فانظر إلى الشمس إذ ردت لدعوتها والبدر شق والأشجار له سجدوا ينتي بكنز الكرم جو سمينا سغباني يبدني دنيو سمينا سغباني سبو سبب كنز الكرم محمد يقول سيدنا سغباغي ونتبي موغني غنيواني سمعوني سغباغي يومي غني غنو سمعوني سغباغي يا غني غنيو سمعوني wadi sama jigéen la Adja Mame Sané man ak moom depuis ba ñu nekkee ay xale ba tey barakallahu la ñu yàlla boole ma jël cër tuddee ko bis bi mook sama jigéen bee soxna Aminatu ba barakallahu moom it mu def ay forte délégation ànd ak Adama ak ñoom Marème ak soxna Absa ak ñoom Bambe ak ñoom Awa ñoom ñëpp yàlla fay leen ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Mame Sané moom nii la ma ko waxee woon dama bu ma ñëwee rek barakallahu di nga xam ne ñëw naa kon maam yàlla yokk say teraanga ci barki